asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. ñu leen di soññ rek ngeen gën di aimer seeni vidéo di ko partager di leen fàttali tamit liggéeyu daara ji. ku am loo ci barkeeloo numéro téléphone bi 77 634 06 68. xam naa décor bi ngeen gis moom miinu leen ko ci sunuy vidéo yàlla dogal ñu génnoon aw yoon wu xaw a gàtt waaye nekkuñu ca daara ja ñuy xool nag internet bi ndax déconnecté wuñu di ci gis li xew ci réew mi nga xam ni doo ci sañ a noppi ndax bés boo xëyee suba rek nopp demati loxo demati gémmiñ nopp daloo. li ñuy jëkk wax ci kàddu yu gàtt mooy 8000 enseignants yi nga xam ni nguur gi nee na dañu koy recruter 8000 enseignants juróom-ñetti junni enseignants jàngalekat moom la ñu wax ne moo manqué ci réew mi. daaw jéeg nag yaakaar naa defoon nañ fi recrutement boo xam ne xam ngeen la ca xew junni la woon juróomi junni la woon la ca xew defe naa ne am nañu ci jotoon a àddu donte soriwul woon. mu mel na yooyu moo delluwaat ci quota sécuritaire bi ngeen daan dégg rek te nga xam ne tey jii fu njàng mi àgg quota sécuritaire a ko fa yóbbu ci bon fu mu àgg nag laa wax te quota booba kenn ñemewu cee ŋàng du syndicaliste du ministre yi du député yi du kilifa diine yi du kenn parce que quota yooyu daanaka am na ci liste yoo xam ne bu ñu leen wonoon ñi nga xam ni ñoom lañ koy jox da ngeen di yéemu da nga naan réew mi ndeke yoo ci tong-tong la dëkk. mu mel na nag fii itam ku ko fi defee ci jamono jii ñu dëgmal ay élection xel yi daañu mën a dem ci ni kat kon moos dañ koy bëgg a campagne waaye bisimilah réew mi moom lu bon yàgg na fi danañ ci waxaat incha allahu yeneen kàddu buñ ca àggee. kàddu gi kon tey ji ñu ngi ko jëmee koo xam ni kii moom itam nee na day samp ndëndëm ci làngu politique gi wala bokk ci élection yi ñu jëm. Aly Ngouille Ndiaye la tudd miin ngeen ko bi ma ko séenee ay discours yi ñu dagg la nag ndax man ku mel noonu duma ko xool waaye li may wax rek dañu ma koy gaaral yónnee ma ko wala ma doon zappe rek gis ko ñu bind ca titre ba loo xam ne lii dafay attirer sama attention ma déglu ko léeg-léeg su ma ko dégloo 15 secondes amul maanaa sax damay continuer waaye su ma ca déggee nag lu jara wax danaa ci wax ma jàpp ne Aly Ngouille moom amul lu mu ñu wax moo tax ma doon déglu ay waxam ba déglu ko bu baax bëggoon cee indi ay leeral. Aly Ngouille buy wax su fekkee ne xamuloo woon Aly Ngouille Ndiaye danga naan kii ku mu danga naan kii kan la ndax loolu du mën a maanaam daf lay jaaxal da ngay gént yow. discours bi nag moom laa doon dagg-daggee di ko commenter rek tuuti nee na moom engagement politique am mi ngi jëm ci loo xam ne lii dafa fas yéene soqali réew mi. Mon engagement a toujours tendu à faire bouger dans le sens du décollage de notre pays. Phrase bu diis boo xam ne bii ci polytechnicien de sa trempe ak niveau bi mu am phrase bi dafa diis waaye yooyu yëpp sax xëy na dañ ciy wax nii rek yaakaaroon naa ne niveau bi dina weesu loolu. nee na kon réew mi moom engagement am loolu la réew mi soqali ku jëm kanam. nee na pour atteindre ces objectifs qualitatifs lan
qualitatif adjectif bi lu mu fiy wut parce que moom yow yaa xam yaay wax qualitatif waaye il faut que nga def ko traduire ko en acte pour nit ñi xam ne lu qualitatif la. nee na loolu dañu war a commencer par changer ñun ci suñu bopp suñuy jikko. loolu nag li ma ciy tontu il faut être un utopiste pour croire qu'un politicien sénégalais peut changer après avoir goûté aux délices entre guillemets du pouvoir. loolu kuy gént rek moo ko war a gëm kuy gént mooy gëm ni politicien sénégalais day dem ba yàgg mu tuub deltu ginnaaw ndax da ngeen di yàgg ñam lu bon nekk ci lu bon ay tappale ki wuru ca ku lu yomb ba ku ngeen xanaa ngeen dem ba lompoñ wala ñu dàq leen ngeen wëlbati ko toppaat ca di daw waaye politicien sénégalais toog ba yàgg rek nga ne bàyyi naa teg naa lépp dellu naa dem jaamu ji yàlla tuub li des ci sama dund kooku moom yaakaaruma ko moom. nee na donc nee na dañuy war a rompre avec les habitudes fâcheuses nee na ay jikko yu ñaaw wax nga dëgg nag ay jikko yu ñaaw mu ne gabegie sax xam naa ne moom du français ndax gabegie la ñuy wax noonu lañ koy bindee e bi amul accent. nee na kon gabegie mooy saax-saaxee pasaree sànni ci frontière benn ngoog la lim. nee na bi ci topp mooy mal gouvernance soriwul ak loolu muy wax corruption ger gu ne tulleeg màlle arrogance ñaaw jikko rëy di songaliko di xoggaliko népotisme nee na mooy fal say bokk loo am jox say bokk loo am yóbbu sab dëkk déedéet loolu dum réew ay dëkk du moo constitué réew lañ si waxal. oisiveté la wax ne nit yàccaaral bàyyiliku doo jéem dara doo fasale xànc ak moroom ma attrait du gain nee na ak wutin woo xam ne wii àndoo ci ak sa sago. indiscipline nekkoon nga fi ministre de l'intérieur kon kooku duma ci sori. indiscipline mooy lu neex waay daf fu neex waay jaar fu neex faay saw fu neex waay puub fu neex waay gaare fu neex waay def lu ñaaw kooku mooy indiscipline. ak non respect des symboles de la république yan mooy symbole de la république non respect des symboles de la république le premier symbole de la république c'est la constitution. kon loolu xam nga li ci xew moom te bi muy xew ci sa kanam la xewee kon yow waroo waxu symbole de la république. ñaata yoon nga am occasion yow def ay preuve ci yii nga wax ne yépp ay gaarit la gabegie malgouvernance corruption arrogance népotisme oisiveté attrait du gain di indiscipline non respect des symboles de la république. ñaata yoon yow ak poste yi nga occupé ñaata yoon nga am occasion loolu dañ ñaata yoon. kon Ali bul ñu fontoo dégg nga li ma lay wax nee nga la jeunesse fortement touchée par le taux de chômage bi 12 ba 23% la jógee en moins de 10 ans du loolu nga wax Ali du loolu nga wax waaw loolu bi muy am yow kon ci 10 ans yooyu yaa ngi ci nguur gi te kenn déggul nga wax ko kenn déggul nga ŋaan ko te chômage boobu ngay wax lu dëgg la. lan nga def pour combattre ko Ali yow soo demee sax fi mu ne nii mbindaan mi nga yoroon sa biir kër ab jànq di ko liggéeyloo soo demee daawoo ko fay 30 000 francs kon yow loo def ci chômage bi su fekkee ne nag dangaa jël ay nit dugal leen ci nguur gi yaag ña doon def népotisme soriwulee leen maa ngi xaar ba nga tontu ci loolu. nga ne dangaa bëgg a joxaat ndaw yi réew mi espoir ak esprit de conquête espoir maanaam yeesalaat yaakaar ci ndaw ñi. Je veux donner à la jeunesse de ce pays l'espoir et l'esprit de conquête. Hey wax ju rëy te xàññaaral waaw ban yaakaar kon xam nga ne yaakaar yi tas na yaa ko tayaatoo xam nga ne yaakaar yi tas na moo waral njooxe mi jëm bitim réew gune yépp di dugg ci gaal yeeg dugg ci leneen ak wuti Nicaragua loolu lépp ñaata bakkana ci dee te boobu lépp yaa ngi ci nguur gi aale yemal te réglé kon espoir boobu ngay wax ba nga ko waree joxe yàgg na kon ndaw ñi duñu génn réew mi te amoon ngay moyen it nag nga ne conquérir esprit de conquête xanaa kay moos kuy conquérir da ngay conquérir loo xam ne lii yow amoo ko. nous avons tout lépp am nañ ko fii aale bañ koy saax-saaxee di ko fowee booba yow gis nga ko ndax nag aale
am na lu ñu la fi waxaloon maa ngi ciy ñëw léegi loola yaakaar naa ne bu fekkoon ne dugg na fu mu war a dugg na gën a fekk ne jeunes yi am nañu fu ñu jàpp ba du ñu wuti Nicaragua nga ne nous avons le dessein de construire le pays que notre jeunesse mérite tabax réew moo xam ne mii moom la suñu ndaw yi mérité du loolu nga wax Ali loolu xamoon nga ko bu yàgg loolu xamoon nga ko bu yàgg te jéemoo ca dara nga ne loolu am nañu tradition historique réglé wulum réew passé présent ak futur la présent bii ci ngay sukkandiku pour construire ce futur le passé moom daf laa war a servir de leçon te yéen passé bi servir leen leçon kon waru leen fee wax ay tradition historique may leen nu jàmm des traditions historiques qui ont façonné nos valeurs de société une grande diplomatie ban diplomatie xanaa yow bii nga xamee ne président de la république mi ngi fi wax naan dañuy dem bombarder ji Niger xanaa ne woo fi diplomatie kañ boo koy commencé bale sa buntu kër te loola yaakaar naa ne nga booy menacer Niger ba ñoom ñu wëlbatiku mere la ba yow nga dagg say relation ak say mbokki africain nga naan diplomatie xanaa diplomatie bi Niger bokk ci Ali yamal te règle te tee soow làmmiñ vous êtes monsieur l'engagé mon engagement nga waxoon depuis 2012 ba 2020 sa engagement boobu bi nga koy wax xanaa booba yaa ngi woon ministère de l'intérieur ba nga koy nekk ministre de l'intérieur naan j'ai le souhait que le président de la République gagne au premier tour alors que tu savais pertinemment que gagner au premier tour était chimérique premier tour booba tour simple loola duma ci dellu si sax ndax nit ñi waxoon nañ ci ba mu sore Ali bi la Baba Aïdara di jiiñ fii ay nduxum ne la rapport ba nga xam ne bii moo permettre un président de la République mu jël décret d'approbation pour permettre Franck Timis ak Aliou Sall ñu jël suñuy ressources pétrolières nee na loolu Baba Aïdara waxal na la ko boobu ba léegi tontuwuloo ca loola wax booba it nag lu jara lijjanti la nee nga yow tu seras le candidat qui appliquera les règles de la justice yan règle justice yow depuis 2012 ay injustice ñi ngi fi l'État ne doit pas être une arme contre son adversaire politique maanaam nguur daal kenn du ko yor ngir di xeex ak say naatango yi nga xam ni da ngay jëflanteeg ñoom ci wàllu politique waaw je ne ménagerai aucun effort pour l'indépendance de la justice xam nga ne justice indépendant wul lu loolu xam nga ko fukki at yoo xam ni indépendance de la justice amul Ali loolu lépp nga koy dund ñu koy dund ak yow ba ñu xëy tey jii nga ñuy indi li wax 2021 bi ñu fiy teg Ousmane Sonko yi ñu koy teg 2022 ba 2023 nii ba li ci xew ba fii mu toll nii loola booba amoon nga kàddu mën a yëkkati sa wax ca kaw au moins soo génnoon gouvernement bi ca jooja jamono avant ñu lay dàq taxaw carrément ne lii ngeen di def ànduma ci su boobaa ñu xam ni kon foofa dañoo war a ànd ak yow Ali dangaa dem ba jeexal soog a ñëw di ñu tànqal il faut pas nous tympaniser avec tes babioles sa baliverne sa waxi caaxaan yi ngay wax je suis le candidat des femmes waaw am nga ci plein droit le candidat de l'équité sociale de la santé nga daal di cay teg ni nee nga yow yaay candidat maandu teeg ak kenn ku nekk am la mu war a am ci société bi nga ne yaay candidat santé daal di tarxis dugg ci Dakar ne des femmes font le tour des structures sanitaires pour donner la vie par faute de place maanaam jigéen ñi dañuy wër hôpital yi pour wasin te ndax ñàkk place c'est inadmissible et inacceptable dans la capitale nga ne loolu demul bay jaadu ci biir dëkk bu mel na Ndakaaru nga xam ne mooy capitalu Sénégal le système sanitaire de Dakar est malade loolu nga wax système sanitaire u Dakar dafa malade du loolu nga wax waaw kay kon nag yi nekk ci biir région yi ñoom lu ñu def ñoom kon ñenn ñi sukuraat nañu ñenn ñi dee nañu boo comparé Dakar ak Louga wala nga comparé Dakar ak Matam wala Tamba kon su Dakar malaatee ñooñu ñoom dee nañu ba ñu gas leen suul ndax amul ci dëkk yooyu ma la wax benn bu ci am radiothérapie te radiothérapie mooy faj ñi cancer jigéen ñiy wasin ci kaw sareet yi di wasin ci àll bi di wasin avant ñuy àgg ci poste de santé wala centre de santé ñooñu lu leen waa Dakar ëppale ba tax nga jël waa Dakar di leen citer en exemple te waroon na citer ñeeñe nga xam ni ñoom lu bon moom
waa Dakar da ngay jël taxi wala sa mbokk yàpp la ci oto doo ko wàcc ba ngay dugg ci hôpital ñii di dugg sareet ñii di waaxu ba wasin ci àll bi ngay wax ñooñu Ali danga ñoo font danga ñoo yàpp fontoo nga ñuy def da ngay régler ne nojj tee saw làmmiñ ñox sa génn malade de cancer yi nga xam ne ñu ngi dee ginnaaw bi nga xamee ne tëj nañu hôpital Dantec gis ngeen bërki démb benn médecin wala infirmière bu ciy wax joo xam ne ju leer naññi parce que la muy wax lu mu xam la dafa am loo xam ne lii yabaate la da nga ñoo yab Ali gis nga fii kuñ fii tudde gor di bàkk say maam di la tuddal ay woy yu rafet danga war a gore te def yëfi nit li nga waroon a def mooy ingénieur nga peut-être àggagoo ci âge de retraite dellul nga gore te dem liggéeyi la nga daan def laata ngay nekk ci nguur te may ñu jàmm tu n'es pas solvable jaroo waxal parce que yaag ñii fi nekk yéen a yem par kenn nag danaa ci wax ak yéen parce que yéen da ngeen ñoo yàpp li ñu waroon a def mooy su ngeen nangu la dellu liggéeyaat réew mi li ngeen ci doon def kenn ku ci ne poste ba nga nekkoon nga dellu fa di gagné sa salaire na nga ko doon gagné honnêtement soo dikkee di wax ak ñun suñu quartier ak suñu kër ñoo ko moom ñu jël ay yat kar la wulli la ba nga nooy parce que yéen da ngeen ñoo yàpp ñu képp ngeen def nawloowuñ leen wa nawloowoo leen ñu loolu yaakaar naa ne nit ñi fa la ñuy mujj ak yéen parce que yabeel gi ëpp na boo defee bokk yi ñu yemale kàddu gi fii ba beneen asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.